asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala mi ñu baaxee bakkan ak jàmm bañ mën a fekkee tëbaski bi di ko ñaan mu dollil ñu tawfiix yaatal suñ fan ñu fekkee ko at yu bëri bëri bi idnillahi taala tey nag insha allahu ma bëggoon a waxtaane affaireu internet muy mbir moo xam ne daanaka moo amee àdduna bi waaye bëri na it lim fi yàq yàlla bu demee ba xiwalal ñu yu mel noonu jëf yu ñaaw yi ngeen di def taxutoon mu wasi ko fi musiba wi yëpp nag ci xàmbalam Instagram googu la ne lu ne lañ ciy dugal demoon naa ba xam yaakaar ne virus wi ne fi di faagaagal nit ñi dana tax duñ xamante joti net waaye tey lañ gën a ràkkaaju Instagram daal ku bëgg a advertise kàpp yu rëy ca ngay dem kenn mënatut a xam jàmm xiwal wu fi yàlla wàcce faw ngeen seet nu ngeen ko labajee rek ba boole ci ay buumu duroos ak wang bu ngeen ko tegoon ci yoon nit ñi mën nañ cee jàmm yàlla àdduna bi duhul lu ne yëfi taat la waxtaan yi may def si Youssouf bi nii damay faral di ko dog def ko ay vidéo yu gàtt di ko ci dugal jàmm yàlla yi di ci barketlu yéen nag ay follow baak ngeen xam ku ne leem digg xaj sa kàpp yi ba sa ndong li sëf ko ci kanami nit ñi bu fekkee ne sax mënoo xa ñàkk a netaalu nga def ko ci teggeen bañ a fitnaal nit ñi bëri na yambar yu lekk gat yoo xam ne yuy rek la ñuy xaar femme bu def ni daal di duros dugal ko ci ñu xulli ba naaw shop di ko sum na naan bi gannaawam bi baana hay moo tax jamono net bi ku ci bugg a dugg xàjjana da nga muñ bay waaj a dee xale jigéen ñi li ñuy def yéen a leen ko may man na moom yëfi caxaan yooyu bokk ma ci démb am na benn femme bu ma yónnee ay netaalu pooj ak eel ma xool ko benn yoon lu mat 7 secondes waaye ca laa xem ma ne ko ndaw si sa eel yi tawar fakkal la rafet na xanaa waslin nga ciy diw mu ne ma boo bëggee ma seet la yeneen yu gën a garaaw ma ne ko jéggal naa la yetti soxna laa xamee te doy nañ ma jëkkëri jàmbur yi ngeen di fitnaal si net bi boo demee ba sëy keneen dana ko def sa jëkkër ba pare am na si yéen ñoo xam ne sax rafetu leen nañ wax dëgg te dee boo ñaawee da ngay nangu dogal seet leneen loo def lu lay may xorom vidéo yi ngeen di oblige posé ci ay làmmeñ ñu xaj gars yi ñëw di fen naan oh babe that is so cute du benn dëgg yenn yi ñàkk a gëm sa bopp la rek boo jagut moom faw nga seetloo ci yokk rek góor ñi sax léegi fa ñuy leem gannaaw di tëlante wang àdduna bi daal xaw ma fu ñu jëm ak internet bi la ñëpp a buccatiku dem nañ ba léegi seen tur yi ñu leen géntee sax soxlaatuñ ko ay sugar muffin mélanine popet palam chance tur yoo xam ne boo koy wax tombeexoon nga seere sax mën ngaa yële bu fi nga taxaw gune gu la gën a tuuti moo la gën a xam téléphone lu ne lañ ciy def Tabaski bi passé defoon naa ay waxtaan yu am solo dugal ko ci net bi am ndongo bu ci bind ne ma Njalax you is a goat ma téléphoné Omar Gueye Mbaye laaj ko luy góot mu ne ma seen Njalax góot mooy bëy ma dellu hubbi fi ma bindee woon jàpp si bitong yi daal di bind yónnee ko ne ko sa baay bu jaxasoo woon a gétti bëy aw bëy rëcc fa tëb sa baay tëb ñu jàpp sa baay ba bëy wa kenn xamu ci teggin Instagram fekk tëjuñ ko nit ñi duñ noppalu ñun jamono yooyu boo xawoon sa réewaa ngi ngay dem jàkkaarloo borom wax ko bu la mënee noq la ba ngay waaj a dee léegi nag moom lu ne téléphone ngeen koy defee caga sax boo ko bëggee benn biton ngay bés mu battar battare ñëw ne la maa ngi nii moo tax bëri na ponkal yu man taxem seen jabari takk soxna ba ko kër ga topp xale yi jigéen yi di lambari ku ne nga bind yónnee ko war ngeen a ragal de net bi le bu dul bàkkaar yi ngeen ciy jëlee sax bët baaxut bëri na ñu seytaane di topp ñuy daanu si yu mel nii rek lañ koy jëlee ñu ngi ñaan yàlla na musal ñu defal ñu jàmmi àdduna alaxira bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahlan jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah. That's a good one. Oh my goodness. I don't know if you can tell, but I'm not feeling well. I've been a little sick. It's been like what, a hot 2 weeks? Shit. But yeah, I'll try my best to make it subtle. Yeah. Shit. I'm fine as hell.